mbokk yi dal leen ak jàmm fii si Mahmoud TV tey ñu bëgg a dalalaat ki nga xamante ni moo di Cheikh Ahmed Tidiane Ndao bu ñu ko miin si Cheikh Tidiane Ndao ngir mu nettali ñi histoire bii di histoire Karbala nekk histoire bu daw yaram lool. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه ورضا الله عن جميع المؤمنين. tabarakallahu mbokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna Muhammad julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam dellu si nañ ci kattanu yàlla ak mbaaxam fas yéene waxtaan ak yéen ci tabarakallahu histoire jëmm ju mag tabarakallahu mu di Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu. ndax ci weer wi di weeru muharram ñu gën ko xam ci weeru tam xarit ci lañu ko boom ca Karbala ci loxo ay saay-saay yu bon yoo xam ne àdduna rek la doon wut moo waral ñu tuur deretam foofu ci barab boobu. mu mel ni boo tuddee tam xarit rek tudd Seydina Xuseyn soo tuddee Seydina Xuseyn sa xel dem ca tam xarit nag moo di muharram ci làkku arab. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon bis weeru tam xarit la waaye nag dafa am bis bum ca fonkoon mu di fukkeel ba moo tax laajoon nan Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu mu ne musul gis ci bis yi yonent bi fonk ko ba di ca woor ni mu fonke woon bisu tam xarit. nee na musul gis itam ci weer yi yonent bi fonk ko di ca woor ni mu fonke woon weeru koor. kon kooru bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukkeelu bis ba ca weeru tam xarit la gënoon a jox solo. bu dee weeru koor la gënoon a jox solo ba tax na woor bisu tam xarit muy sunna yonent yi. woor tabarakallahu fukkeelu bisu tam xarit muy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ñu ne bi nga xamante ni ñëw na Madinatul Munawwara fekk yahudi di ko woor mu laaj leen lu tax ñu ne ko innahu yawmun anja allahu fihi Musa wa qawmahu wa ahlaka firawna wa qawmahu wa ahlaka fihi firawna wa qawmahu fa nahnu nasumuhu shukran li anna Musa saamahu shukran wa nahnu nasumuhu shukran aydan. فقال صلى الله عليه وسلم نحن أحق بموسى منكم ثم صامه صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. yonent bi mu ñëwee fekk yahudi di ko woor mu laaj leen lu tax ngeen koy woor ñu ne ko mooy bis bi nga xam ne ci la yàlla musale Muusa ak nitam ña ci la alagi Firawna ak nitam ña. Musa wooroon ko nag ngir sant boroomam ñun itam ñu ko cay roy ngir sant suñu boroom di ko woor. yonent bi nag na leen ñun ñoo leen gën a yey ci Musa daal di koy woor moom yonent bi wax ne na ko jullit ñi di woor
kon borom xam-xam yi neneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu déwén day bu ma fi fekkee ma woor juróom-ñeenteel ba. kon mu mel ni woor juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi mooy sunna bi fi yonent bi bàyyi. benn bi sunnatul amal la, bi ci des sunnatul qawlu la. su ko defee soo mënee woor juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi moo gën. boo ko mënul itam boo wooree benn bi ba tey kenn du la ca yedd ndax moom la yonent bi defoon, waaye nag digle na neneen woor juróom-ñeenteel bi. maanaam wax na ne bu ko fi déwén fekkee dana woor juróom-ñeenteel bi far déwén fekk ko fa. mu mel ni kon li borom xam-xam yi wax mooy bu la juróom-ñeenteel bi rawee mën nga ko dabaatal ci fukkeel ba ak benn. loolu lépp nag du dara ngir ne yonent bi dafa bëgg ñu wuuteeg yahud yi bañ a bokk ak ñoom yoon, te ñoom fukkeel bi rek leen doon woor. kon nag buñ dee woor juróom-ñeenteel bi ak fukkeel bi wuute nañu ak ñoom, buñ dee woor fukkeel bi ak fukkeek benn wuute nañu ak ñoom. mu mel ni ñu bëgg ci waxtaan nag pour jullit ñi xam ne bis bi bisu ngëneel la, weer wi weeru ngëneel la, weer wi yërmande la. ba tax na boo wooree fukkeelu fan bi dana la effacer bakkaaru at, dana la effacer bakkaaru at bu mat sëkk. mu mel ni jëmm ji ñu ci bëgg a waxtaane nag mu di Seydina Xuseyn radiyallahu taala anhu. Sayyidatuna Fatima moo ko jur. Sayyidatuna Fatima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jur. yonent bi doom yi mu am yëpp moo leen suul ndax ñoo ko jiitu. benn doom rek moo ko féete gannaaw mu di Sayyidatuna Fatima. juróom benn weer la ko yonent bi rawe mu daal di koy fekki. Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha ñaari doomam yi di Xasan ak Xuseyn ci kanamu yonent bi la ñu juddoo. yonent bi tudde leen, kii mu tuddee ko Xasan, kii mu tuddee ko Xuseyn. Xasan nag moo mag. dañuy wax ne sax ay cheikh leen, waaye dafa mel ni soxna si daf leen nef. daanaka benn at la ñu rawante. kii mu ngi juddu ci bi gàddaay gi amee, bi ñu gàddaayee ba mu am ñetti at. kii mu ngi juddu bi ñu gàddaayee ba mu am ñeenti at. yonent bi nag ñaari sëtam yi daf leen bëggoon ba ñoo doon ay parfum. bis doon na xutba seen Xasan mu toog, xawma Xuseyn mu ngi toog, mu daal di wàcc moom yonent bi ca minbar ba ñëw jël sëtam boobu uuf ko di xutba. ana loolu lu muy wane cofeelam gu jéggi dayoo ci ñoom. te ku yonent bi sopp rek yàlla sopp na la. bi ci des itam mooy Seydina Xuseyn bis yonent bi romb na xale yooyu fo mu séen ko ci biir, fekk mu ngi jëmoon ci jàkk ji mais dafa jàdd. bi mu jàddee dugg ci biir xale yi di dàqanteeg Seydina Xuseyn. su demee ba koy jàpp rek mu rëcc ko. waaw ñu ne xaraja ila baadi ashaabihi yawman. waaw dafa génnoon jëm ci
lenn ci ay saxaabaam doon leen seeti xam naa doon doxi mbir fa marra bi sibyaanin yalcabuuna min baynihim alxusayn mu romb xale yooyu fa waaye Seydina Xuseyn mu ngi ci biir nekk gone gu ndaw fa daawu yonent bi woo ko muy dàqanteeg moom nag fa tafallata minhu bu demee ba koy jàpp rek mu rëcc ko fa jaala sallallahu alayhi wa sallam yatbauhu wa sabiyu yatafallatu minhu xale bi di ko rëcc waaw yatafallatu mizaaxan wa laysa raxbatan anhu du nag ne ba muy daw da koo daw ngir ragal ko wala bañ ko waaye nag da doon daw sët buy kekkantoo maamam ba yonent bi jàpp ko tabarakallahu bi mu ko jàppee nag jël loxoom bu tedd ba teg ci kaw bopp ba beneen loxo bi mu téye ci suufu sikkim ba xataa amsakahu nabiyu fa wadaca ixdaa yadayhi ala rasihi wal uxra taxta diqnihi thumma qabbala fammahu wa qaala huma rayxaanataani min addunya yonent bi daal di jàpp bopp ba teg ca benn loxo jël beneen loxo bi teg ci suufu sikkim bi daal di koy téenal fóon ko ci gémmiñ daal di wax ne kii de ak frère am ñooy samay parfum àdduna kon mbokk yi jëmm ju tëdde noonu ni mu rëyee woon ci yonent bi noonu la rëyee woon ci saxaaba ya ba wax ne ni Seydina Omar radiyallahu anhu bis am na lu mu doon séddale wante dafa jox Seydina Xasan ak Xuseyn ba ña toogoon ca barab ba xam ne dafa jëng bi maanaa cër bi mu leen jox moo ëpp li mu jox yeneen xale yi faf doomu boppam sax daal di ñaxtu waaw mu di Abdullah ibnu Omar ne ko bàyyi fa limaada tufaddiluhuma alay lu tax nga leen di gënale ci man jox leen lu ëpp te samay moroom lanu Seydina Omar ne ko bal huma afdalu mink ndax ñoom ñaar ñoo la gën mu ne ko lu tax mu ne ko itini bi abin misli abihima aw bi ummin misli ummihima dama bëgg rek nga indil ma bàyyi bu amee daraja ni seen bàyyi muy Seydina Ali wala nga indil ma ndey ju amee daraja ni tabarakallahu seen ndey mu di Fatima comme amuloo bàyyi bu mel ni seen bàyyi amuloo ndey ju mel ni seen ndey kon nag waroo leen a yem cër loolu lépp gisoon daraja ji leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ak cofeel gim leen ëmbal taxoon na ñoom itam ñu garder xorma boobu ci ñoom mu mel ni lan moo waral mu génn àdduna ci bis bi di tam xarit ca Iraq ca barab bu ñuy wax Karbala mu di xew-xew bu kenn dul fàtte mu mel ni juddu nañu ñoom ñaar ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di Seydina Xasan ak Seydina Xuseyn kenn ku ne ci ñoom ñaar yonent bi moo la tudd amoon nañ benn rakk boo xam ne mu ngi tuddoon Muhsin kon alxasan la ak alxuseyn ak Muhsin lakinahu tuwuffiya mubakkiran Muhsin mi dafa teel a gaañu Seydina Xuseyn soo gisee ñu rey ko ca Karbala dafa am nu lislaam doon doxe ndax lislaam ci njëlbeen saxaaba yépp dañu àndoon nekk benn bootu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla tagg leen ne muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana ba aaya ba jeex looloo taxoon sax Seydina Muusa bëggoon a
bokk rek ci xeetu Seydina Muhammad, Seydina Isa itam bëgg a bokk ci xeetu Seydina Muhammad, ngir ni yàlla taggee xeet woowu te mooy ñi nga xam ne ñoo dundoon ak yonent bi ba yonent bi wax ne xayrul quruni qarni, ñoo ñi nga xam ne ñooy mbooloo mi gën yàlla tànnal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ànd ak yonent bi ba yonent bi xëy dëddu wan leen gannaaw ba muy dem nag waxul ne na ko kenn doon, wante am na junju yu ñu gis mu def ko ci Seydina Abu Bakrin. loolu tax na ñi rafet xel ñépp d'accord ci Abu Bakrin nekk xalifa, ndax li gën a tedd ci diini nga xam ne kenn mosul woon nangu jiite ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abu Bakrin la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu feebare ne na ko taxawee. ba bis sax gis na dégg na Seydina Omar di jiite mu ne ko sëlmalal, yàlla du nangu, yonent bi du nangu, te jullit ñi waruñoo nangu Abu Bakar di dund ngay jiite. moo tax bi mu génnee àdduna ñu fal Seydina Abu Bakrin mu def 2 at ci xilaafa gi génn àdduna. waaye comme moom bi muy jël xilaafa gi coow amoon na, ndax waa Lansaar doon leen laaj, Banu Hashim doon leen laaj, muhaajiroon yi di laaj, ba yàlla teg ko ci loxoom mu ragal ni su teelu ta wax yàqu-yàqu mën na am wala wuute ci diggante jullit ñi. mu daal di junj ne bu sañoon ñu fal Seydina Omar, ñu wéyal kàddoom. Seydina Omar toog fi fukki at, moom bi muy dem jiitalul kenn, ndax daf ne 2 kilifa la am. kii ba muy dem jiitalul, dénkaanewul. kii bi muy dem nag dafa dénkaane, waaye moom préféré na ànd ak ki nga xam ne dénkaanewul te moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wante mu formé benn commission, ñooña ba ñu dajee ñu daal di fal Seydina Ousmane. Seydina Ousmane nag ci kayam la fitna bu rëy dugg ci lislaam bi, ba tax ñu boomaat Seydina Ali karamallahu wajhahu ca waxtu fajar, te yonent bi waxoon na ne alxilaafatu baadi 30. bi ñu boomee Seydina Ali te yonent bi waxoon ne xilaafa gi sama gannaaw 1 at lay doon. gis neen ne Seydina Ali bi mu génnee àdduna li manqué 1 at yi juróom benn weer la. yàlla dogal na bi ñu ko dencee ñu jaayanteeg doomam Alxasan mi nga xam ne mooy magu Xuseyn. Seydina Xasan nag moom daal di toog ci xilaafa gi juróom benn weer, mu daal di mat sëkk 1 at ya yonent ba junjoon. kon mu mel ni Seydina Xasan dafa mottalil baayam, dégg nga, kayam ci xilaafa gi ba juróom benni at ya matee, juróom benni weer yi ba mu matee muy 1 at net. xelam daal di génn nag ci xilaafa gi moom Seydina Xasan. mu ne daal li mu gis xamu ko, te bu sañoon jullit ñépp ànd ci benn xalifa mu yilif leen, moo gën lislaam bi nekk ay pàcc-pàcc. moo tax summa araada alxasan an tajtamica al ummatu kulluha ala xalifatin waxid fatanaadala li muaawiyatin. mu daal di nag bind Muawiya wan ko ne ko daal man bàyyee naa la xilaafa gi. Seydina Muawiya toog ci xilaafa gi 20 at
yàlla dogal nag jamono boobu capitale islamique bi nekkul Makka nekkul Madina, mu nga ca Dimashq ca Sham ci Syrie. yàlla dogal nag bi nga xamante ni feebar na ba nga xamante ni war na génn àdduna moom Seydina Muawiya, mu def nag ci lislaam loo xamante ni moom dong moo ko mas a def, te moo di dajale nit ñi ne leen dama bëgg su ma génnee àdduna ngeen jaayanteeg sama doom mu wutuma. loolu nag moo révolté saxaaba yu bari ba révolté imam Xuseyn radiyallahu anhu. moo tax ñu ne moom Seydina Muawiya faala ma lam yafaaluhu alladina min qablihi, li mu def ñi ko jiitu woon defuñu ko woon te sañuñu ko, te mooy li ñuy tuddee ak tawriid, te mooy donnale xilaafa gi sa deret sa doom, moom dong moo ko mas a def. waaw moo tax huna badaa awalu tawriisin fi lislaam. Seydina Xuseyn ak mbooloo mu bari ci saxaaba yi lam yuwaafiqu, dëppoowuñ d'accorduñ ci loolu, ndax ñoom dañ ne al mulku wal xilaafatu fi lislaam takunu shura. nee na nguur ak xilaafa ci lislaam ci islaayam diisoo la war a nekk, waaye du imposé wu rek ne jóge nga fi sa doomay toog. jamono boobu nag dëkk bi ñuy wax Kuufa ca Iraq, saxaabi yu bu baax bu ñuy wax Nu'man ibnul Bashir moo fa nekk, di saxaabiyun min xiyaari saxaaba. léegi nag comme Seydina Ali ba mu jëlee xilaafa gi dafa toxal capitalu islamique bi yóbbu ko Irak. léegi nag ñu ne comme Seydina Xuseyn mu ngi fi, ñun waa Irak nanu fexe ba mu dellu si fii toog fi ni fi bàyyam toogee woon, su ko defee ñu soutenir ko, jàppale ko. ñu commencé nag di ko bind ay lettres, dégg nga, ba lettres yi bari lool ci moom. ñan ñoo ko doon bind lettre? waa Kuufa. yuraasiluunahu xatta mtalaa baytuhu kutuban min ahli Kuufa. ndax dem na ba muy compter lettre ya ko kilifa ya doon bind, àgg na ci 18,000 lettres yoo xamante ni Seydina Xuseyn téye na ko. kilifa ya di ko woo naan ko taala nubaayi'uka, ñëwal ñu jaayanteeg yow. taal wa xudil xilaafa, ñëwal nga jël xilaafa gi, ndax yaa ko yayoo, soo ko deful ëllëg sa maam dana ko layoog yow. léegi nag mu waxtaan ak ñi mu ci war a waxtaanal moom Seydina Xuseyn ngir jóge nag Medina dem nag tabarakallahu Kuufa ca Irak. su ko defee mu toog fa ne bàyyam toogee woon, nekk xalifa. waaye bu nekkee xalifa fokk mu def face Umayyun yi, ndax booba ñoo fa ne. ginnaaw bi nga xamante ni Yazid mi nga xam ne moo doon bàyyam Muawiya, nga xam ne wax dëgg yàlla Seydina Xuseyn moo ko gën a yey ci nekk
xalifa wante mbir mi mujj na tegu ci loxo yoo xamante ni daal yeyoowu ko mu naqari mag ñëpp. tabarakallahu Yazid ci boppam bokkoon na ci li ko waajuram dénk mooy mu rafetal jëm ci ahlu bayti rasul ba ñu jëflanteeg ñoom benn yoon ci lu ñaaw. moo taxoon Yazid daal di bind lettre nag Abdullah ibn Abbas booba mag la mu ragal yàlla tabarakallahu bi yonent bi di dund xale la woon yonent bi bëggoon ko ba mas na ko lëng ñaan ne yal na ko yàlla xamal alquran xamal ko ta'wil ñaan googu bawu ko ba bi mu nekkee mag boo ko séenee rek seen ko ragal yàlla seen mag mu sérieux mag mu baax mag mu dëddu àdduna mag mu bari xam-xam te fees ko masala bu ñu ko indil ca Madina mu ubbee. moom la Yazid mi nga xam ne mooy buuru jullit ñi nekk ca Dimashq ca Syrie daal di bind lettre nag Abdullah ibn Abbas ne ko waxal ak Xuseyn na ne ko mu bañ a ñëw Kuufa ndax bëgguma jëflanteeg moom ci naka sudul noonu te damay ragal su duggee Kuufa seytaane dox suñu diggante. tabarakallahu Seydina Abbas ñëw na waxtaan ak moom waaye lu ko jiitu Abdullah ibn Umar radiyallahu taala anhu ñëw na waxtaan ak moom ne ko ñun daal bu ñu sañoon doo génn ndax dañu lay xoolee sa maam da gën a niroo ba mu ëpp. waaw wax na ko lu ne wante daf ko gàntal rek boo waxee mu ne waaw waaye la mu jàpp ca xol ba mooy fas yéene génn rek dem Kuufa. li ko motivé nag ba tax mu bëgg a dem Kuufa lan la moo di kilifa yi nga xam ni bind nañu ko di ko wax yoo xamante ni wax dëgg yàlla lu tolloo 18,000 lettres yoo xam ne ay kilifa ñoo ko bind di ko gëmloo ne moom la ñu gëm moom la ñu bëgg te bu ñu sañoon mu ñëw ñu jaayanteeg moom su ko defee la baayam yoroon mu delluwaat ci ay loxoom. yàlla dogal am benn waay bu ñëw ne ko inna allaha xayyara jaddaka muhammada bayna dunya wal axira faxtaara ma inda allah. mu ne ko yow xanaa muhammad du samaam mu ne ko axakay mu ne ko moom moo waxoon moom seydina muhammad ne inna allaha xayyarani bayna dunya wal axira faxtartu al axira. mu ne ko wa anta min zuriyatihi samaam la yàlla tegal àdduna ak alaxira ne ko bu la ci gënal ma jox la ko mu ne ko bëgguma àdduna alaxira laa bëgg. mu ne ko te yow sëtam nga laysa laka dunya laysa laka alxilaafa fi dunya. mu ne ko lii ngay wut du sa cër moomu loo ko koo xëccool àdduna mu nangu ko ci say loxo ndax yow sa maam alaxira la tànn kon alaxira rek nga mën a xëccoog nit nangu ko ci moom tabaarakallahu waaye du àdduna te lii àdduna la bawal. Seydina Abbas Seydina Abdullah ibn Abbas radiyallahu taala anhu daal di ñëw ne ko Xuseyn mu ne ko labayk
mu ne ko bu ñu sañoon nga toog bañ a dem. mu ne ko man de waa Kuufa bind nanu ma te lettre yi bari na te ñi ma bind itam duñu ay surga ay kilifa lañu am na lu ñu doon ci dëkk ba ma yaakaar ni dem bi mooy gën ndax kat bu ñu seetaani l'islam bi nekk ci loxo saay-saay si bu ëllëgee ñu am yeddeel Seydina Abdullah ibn Abbas ni ko li nga wax dëgg la wante nag ñun gisewuñu noonu bu ñu sañoon nga toog yàlla dogal Seydina Abdullah ibn Abbas wax ko wax bu am solo ne ko wallahi law istataatu bi an amnaaka bi an udxila asaabi'i fi sha'rik fa ataallaqu bika xatta yaraana annaasu fa yataajabuna minna fi sabili an uqcidaka la faaltu mu ne ko wallahi yow Xuseyn su fekkonte ne mën naa jël sama loxo bii def ko ci sa biir bopp téye la ci sa kawar gi téyin boo xamante ni nit ñépp daañu xam ne téye naa la pour nga bañ a génn dëkk bi mu ne kon danaa ko def waaye nag lal asaf mënuma ko li ma mën rek mooy wax la ne la bul génn ndax génn bi du sa cër Seydina Xuseyn ne ko barakallahu fiik yal na yàlla barkeel sa kaddu wante nag fekk na booba la mu jàpp ci xolam mooy génn dem Yazid ci boppam itam bindaat beneen lettre Seydina Abdullah ibn Abbas ne ko jàpp ci pour mu bañ a génn ndax fonk nanu ko te maamam lañ koy xoole te génn gi baaxul ci moom baaxul ci ñun wante moom Seydina Xuseyn li mu fas ci xolam rek mooy dem yàlla dogal nag tabarakallahu mu daldi am benn cousin muy benn doomu bàyyi taxam bu ñuy wax Muslim ibnu Aqil ndax Aqil ak Seydina Ali ñoo bokk benn baay Abu Talib moo leen jur kon su fekkente ne Aqil moo jur Muslim Seydina Ali moo jur Xuseyn kon ay doomi baay lañu yàlla dogal nag Muslim moom bëggul kudul Seydina Xuseyn moom rek lay nooyee mooy sëriñam mooy léppam moom nag la Seydina Xuseyn yebal ne ko dama bëgg nga dem Kuufa ca Irak nga seetal ma ba xam ndax ñii lii ñu may bind di ko sàkku ci man dëgg la wala du dëgg wóor na wala wóorul demal nga xool terrain bi nga jàng ko jàngat ko bu baax su ma waree ñëw nga bind ma lettre wax ma Seydina Muslim ibnu Aqil daal di départ jëm Kuufa ca Irak bi mu ñëwee mu ngi wàcc ci al Muxtaar ibnu Abi Ubayd mu toog fa ab diir daal di fay toxo daal di dem ci Haan ibnu Urwa mu di kilifa gu mag ci Irak ci Kuufa gu ñu ormaan gu ñépp xam foofa nag la ko nit ña fekk tabarakallahu di jaayanteeg moom ba lu tolloog 10,000
ak ñaar ci waa Irak ci waa Kuufa jaayante nañu ak moom wan ko ne ko yow lañu gëm yow lañu àndal Xuseynu lañu àndal te bu ñu sañoon mooy ñëw fii nekk suñu amir nekk suñu buur tabarakallahu muy jiite nit ñi waxtu julli yépp jàkka ji di fees dell tabarakallahu booba saxaabi bu mag bi ñuy wax Nu'man ibnu Bashir moo fa nekkoon di nit ku dal di nit ku yiw ku xormaal ahlu bayti rasul ku xormaal Seydina Xuseyn ak lépp lu jóge ca moom muy négocier ak ñoom ba Yazid daal di yëg ne tabarakallahu waa ji nga xam ne kat moom mooy Nu'man dafa mel ni mbir mi daf ko nar a dépassé ba bu sàgganul mën nañu nangu xilaafa gi dana am révolution buy am boo xamante ni Kuufa daañu ko perte Irak complètement mu am tabarakallahu saay-saay bu mag boo xam ne tabarakallahu moom la faloon ci réew moom mu ñuy wax Basra ci Iraq tabarakallahu ne ko daal li ma bëgg mooy comme Nu'man moom amul dara ci dëgër te mu ngi yolamal mbir mi ba ñu nar ko ñàkk li ma bëgg mooy nga dem tabarakallahu foofa ma folli ko su ko defee fal la jëmm ju bon jooju nag mooy Ubaydillah ibnu Ziyad Ubaydillah ibnu Ziyad moom la Yazid yabal ne ko jógeel Basra su ko defee nga dem fële ca Kuufa folli na Nu'man ibnu Bashir nga mën a régler nag mbiru Xuseyn ndax mbiram a ngi bëgg jéggi dayoo tabarakallahu ci la Ubayda daal di jóg nag tabarakallahu Ubaydullah ibnu Ziyad ci la jóg nag jëm Kuufa bi mu ñëwee ak gàngooram ak i soldaaram dafa masqué wu mel ni moom mooy Seydina Xuseyn ndax booba Muslim préparé na terrain bi amagum na 10,000 ak ñaar yoo xam ne d'accord nañu ak moom jaayante nañu ak moom mu dem ba sax am na lu tolloog 30,000 yoo xamante ni ci biir Irak moom la ñu gëm moom la ñu àndal ba nga xamante ni daanaka daal Banu Umayya amatuñu ci Kuufa dara yàlla dogal nag bi Ubaydullah ibnu Ziyad duggusee masqué wu nit ñi dañu foogoon ne Seydina Xuseyn moo dugg si ci dëkk bi ñu commencé nag di ko nuyu buur di ko wan ne yow la ñu bëgg yow la ñu fal yaa ñu doy lu ne ñu ko koy wax mu ne patt rek waxul ba bañ jub pale bi ci la benn waay waxe ne fegu leen ci wax ji ngeen di wax ndax kii du Xuseyn kii moo di Ubaydillah ibnu Ziyad tabarakallahu ci la dugg nag ca pale ba lettre jóge ca Dimashq folli na Nu'man ibnu Bashir ndax orma bu mu amoon ci ahlu bayti rasul ba nga xamante ni ànd ak ahlu bayti rasul moom la gënoon a jege ci ànd ak Banu Umayya léegi nag Ubaydillah ibnu Ziyad moomu bi nga xamante ni
yàlla dogal na mu ñëw nag toog li mu njëkk a def mooy tëral stratégie bu doy waar te mooy lan comme xam na ne waa Irak dañu bëgg xaalis mu woote budget bu am solo muy xaalis bu takku mu ger seen kilifa ya mu am ca nag benn waay bu yéeme boo xam ne daf ko jël def ko espion ne ko li ma bëgg moo di nga fexe ba xamal ma Muslim ibn Aqil fan la nekk ci Kufa ndax booba xamuñu fu mu nekk dañu ko làq te mu ngi làqu ci kër tabarakallahu njaatigéem di ibnu Urwa fa la laqatu tabarakallahu yàlla dogal nag waa jooju nga xamante ni moom la ñu ger jox nañu ko lu tolloog 3,000 ca xaalis ca jamono boobule muy xaalis bu takku ngir moom itam mu mën a waajal boppam ba nga xamante ni xaalis boobu lu mu ca bëgg a régler dana ko régler ba xam fan la Muslim ibn Aqil nekk. kon mbokk yi ñu tegandi foofu suñu baaraam tabarakallahu ñu bëgg ko topp ndànk rek ndax histoire la boo xamante ni dañu ko bëgg a jeexal ci tam xarit gi amoon mbokk yoo xamante ni ñoo ko sàkk woon ci ñun mu ngoog tabarakallahu ñu tegandi foofu suñu baaraam ba waxtaan wi di ñëw incha allah comme seen bokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen doon defal waxtaan wi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi doon seetaan histoire bi di leen wax ne itam bi may partie bu njëkk bi bu leen fàtte di abonné di partager rawatina di ñëw si commentaire yi jërë ngeen jëf.